ñu ñëw di wax doo ñu waxtaan ak yéen si lu am solo muy nen bii tey moom la ñu war a waxtaane pour wax ay njariñam. Nen nag dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la ndax dafa bari maanaam ginnaaw meew daal bokk na si xeetu lekk yi nga xam ni seen njariñ bari na trop, bari nañ ay ferñeent. Nen nag dafa am solo ndax defe naa ne bari na luy sosu si nan lay sosoo. Nit sax day nen mais nen bi dul feeñ, jigéen day nen boobu mooy ànd ak walax njaane ku wër pour joxe doom, kon muy lu am solo. Nen nag boo ko xoolee daanaka 60 grammes lay peser environ, 40 grammes yi blanc bi lay doon, 20 grammes yi nekk jaune bi. Nen dinay contenir li ñuy wax les graisses saturées muy diw bi si biir diggante 180 ba 200 grammes, day dépendre nag si xeetu ginaar ak xeetu alimentation bi ginaar gi dundee, daf si am solo. mu am nag ñaar yu ko mandargaal, muy jaune bi muy lu mboq li ne si biir ak blanc bi lu weex li. bu si nekk am na solo ndax boo jëlee lu weex li dafa am protéine, mooy blanc d'œuf dafa am protéine, am na au moins benn bu am na 33 grammes de protéine. mu nekk lu doy waar te si 33 grammes yi juróom-ñaari grammes yi dañ nekk des protéines pures. te protéine bu ñu wax dafa am solo ndax si la karaw gi sosoo, si la yax yi sosoo, si la yu bëri di sosoo. kon même wey yeeg muscle yeeg yu bëri si lay sosoo. donc muy sa deru yaram, wey yi, muscle yi muy suux yi ak karaw gi si protéines yooyu lañuy sosoo, kon lu am solo la. suñu xoolee leneen li muy jaune bi dafa am vitamine D muy lu am solo, vitamine A ak vitamine E. vitamine D moom du ma leen wax ay njariñam, defe naa ni dina baax, bokk na si li renforce système de défense bi, liy tax sa yaram mën a xeex ak jàngoro yi. vitamine A bi dinay tax sa bët leer, vitamine E bi dinay tax sa der mën a ñoŋ. kon ñetti vitamine bu ko lekk amee dafay am solo. am na ay phospholipide aussi muy lu am solo. bu ngeen xoolee jaune bi ne si nen bi nag boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari cholestérol bu baax bi la muy HDL, benn xaaj bi nekk cholestérol bu bon muy LDL. moo tax ñuy wax nit ki di limiter consommation nen si journée bi. kon loolu lu mat a xam la, nen yu bëri baax na trop mais bu ko jël en excès, bu mu ëpp. dina tax sa yaram di yeesaat moom nen, renouvellement organisme, muy der bi, muy say we, muy sa karaw, muy say mis, muy suux yi, nen bi dina tax muy mën di dundaat. kon nen lu baax, ëpp bi rek lañ si bañ. su fekkee da ngay bañ sa kanam lakk, booy génn dañ la jëlal tuuti si blanc d'œuf bi nga diw ko sa kanam nga génn, ne tax naaj du lakk sa kanam, lu am solo la. bu dee jigéen ñi bëgg seen der rafet di nes si fu mu toll, dañ la nga jël jaune bi muy lu mboq li, jaxase ko ak nen, jaxase ko ak lem muy jaune d'œuf ak miel, nga diw ko sa yaram, xaar 15 minutes soo ko sangu. boo ko def dafay defar sa yaram, day defar sa der, day rafet fu mu toll di nes. boo gisee ko lakk sax dañ la jëlal tuuti si blanc d'œuf bi nga defal ko si lakk-lakk bi, ndax daf koy daal dimbali ba du jur yenn jafe-jafe yi. kon loolu lu am solo la. kon blanc d'œuf bi aussi fi ñuy jeexal si wàllu nen, bu dee jigéen ñi sëy te amaguñ doom wala ñu bëgg seen am doom yomb, dañ koy def lubrifiant vaginal. boo ko defee sa frigo ba mu xaw a way, nga koy def sa kanam wala sa jëkkër def sa awra bala ngeen a sëy, dinañ tax am doom bi yomb. ndax li constitué blanc d'œuf boobu moo constitué protéine sperme bi muy maniwu ku góor ki, donc day daal di créer ay conditions yu favorables, day tax aussi nenu ko jigéen ki mën a daw bu gaaw àgg fi mu jëm, kon dafay yombal yëf yi. kon suñu tënkee dañuy wax ne nen lu am solo la, ndax bu ñu nee lekk am na vitamine D, am na vitamine A, am na vitamine E, am nay protéines. gis nañ ni kon baax na si luy renforcer système de défense, day tax nga mën di xeex ak jàngoro yi, dinay leeral sa gis-gis, dina lay dimbali aussi sa der di ñoŋ,
day dimbali sa der di dund di mu war a dundee, say karaw di ñëw ni mu war a ñëwee, say suux di ñëw ni mu war a ñëwee. kon yooyu bu ko lekk de joxe lu am solo. ñu ñëw si question yi nit ñi di tey ku njëkk ki def ni moom daal dafay fàtte lu bëri muy laaj solution. fàtte dafa am lu bëri koy sabab mais nañ leen jox lu baax muy naanaam mante bi. boo cofee si naanaam mante bi rek su nga bu loxo nga baxal ko si kaasu ndox 5 minutes nga segg ko jël benn kuddu lem ak kuddu xabar sawda def si di ko da naan suba gi boo xëyee nay neexal xel boo dee fàtte yi dinay tax fàtte ba wàññeeku. kii def ni moom daal awraam dafa nooy moom daal dafa oyofle muy laaj solution. bëgg na daal élection boo xam bu jugee ñoo xam ne jug na. ñu koy tegtal ñetti garab rek moom lu gaaw muy reenu keng lu am solo reenu keng bi, reenu dibbutoon su ko amee baax na ak reenu sandaanduur. keng dibbutoon ak sandaanduur boo amee bu nekk ñetti bant rek nga baxal ko si ñaari litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo wàññi ba si kàttanu yàlla na dimbali ba awra bi delluwaat fu mu newoon. fi ñuy jeexale kii dafa am prostate di laaj luy solution. prostate nag keroog dama am benn patient bi mu ñëwee dafa naan tegtal bi mosoon naa ko fi joxe si télé bi ma ni ko daal dinaa la tegtal lu am solo si wàllu prostate da ngay dem wut doomu naajo yi maanaam boo demee marché bu ñu xaree naajo bi dañu koy ngay génne doom yi nga ñaan ko ñu may la ko xam kenn du ko def dara buñ ko dara ñu may la ko nga wal ko bu nekk sunguf di ko jël. moom daal dama dem bi mu ñëwee indil ma tudd ma ne ko li nga am bariwul mu ne ma daal soxna samu laaj daana ko am mais léegi benn médecin moo koy dajaleloo ne ko daal benn docteur loolu si am dencal ma ko. kon loolu day wane rek émission bi yaa ngi si bàyyi xel te dañ koy sant yàlla aussi gis ni comme suñu gars yi gis nañ njariñ la ba di ko jëfandikoo ba mënatul am si marché bi sant rek la ñuy wax. kon dañuy delluwaat si tegtal boobu rek muy doomu naajo yi boo ko amee maanaam nga wal ko mu nekk sunguf weer ko nga koy weer ba mu wow na nga wal ko su ko defee saa yoo lekkee nga tibis genn wàll kudd bu ndaw des si genn wàll kaas ndox bu tàng yëngal bàyyi bu mu tey nga segg naan si kàttanu yàlla dana la dimbali. ndax bari na garabu tubaab yi ñuy defar tey jii si wàllu prostate ñu ngi ko jëli si naajo boobu kon yow nga dem jëli naajo bi nag noppalu moo gën yomb. li ma waxoon gars yi rek gars yi dañuy ñëw jël suñu garab yóbbu ko si bitim réew liggéeyaat ko ñëw def ko ay garab di la ko jaayaat te yaa ngi ko am sa wet kon nit ñi nañu delluwaat cosaan ñu ngi ñaanal ñëpp di jolli ñëpp di ñaanal yàlla yokk ñëpp jàmm jërëjëf.